Lihat pangkat di dalam jikaram. Lihat pangkat di dalam jikaram. Lihat pangkat di dalam anak saya yang menjaga sekolah. Lihat pangkat di. tey ñëwoon nga ci marche bi tey lan nga gis ci marche bi ak ban jàngat bi am ci coow li am ci diggante médecins yi ak askanu Louga. jàngat bi ma si gis mooy lu metti soxna Astou nag xëy na dafa tax affaire bi toll fii mu toll waaye man mii di wax ak yéen dund naa ko si sama man waaye man damay fàtte sa sama bopp ndax man alhamdulilah maa ngi koy nettali waaye sam papa wallaahi lazim keroog ba mu fay dem moo doxal boppam ay tànk te en plus li mu gën a metti dafa yor ay këyitam wala dellu France ñu lànk tee ko si hôpital bi ñuy wax jëm ko wax suuf ñu lànk ne duñ ñu jox dañ koy faj analyse rajo xaalis bi nga fa dépassé kenn xamul nu mu toll ñu dem bàyyi ba nga xam ni sam papa dem na ba sonn affaire bi ñu doog commencé ñeneen dañ koy jalis te ñii naan war nañ koo jël ñii naan waruñu koo jël ñoom docteur yi sax ñooy werante seen biir bi ñu demee ba commencé kaa jalis benn yoon keroog ñu daan ñuy bàyyi ni dem leen Dakar bi ñu demee Dakar jeudi vendredi sam papa si la génne àdduna te yor ay kayitam li gën a métti mooy dafa yor ay kayitam dañ ñu bàyyi mu dem France fajo ji ñu lànk Dakar la ñu mujj yóbbu ndax xam nañ ñu day dem bi ñuy dem mag ñi xam ñëpp ni kuy dee nee nañ bi ñuy dem yóbbuñu dara jeudi lañ ñu bàyyi sam papa vendredi mu gaañu Dakar ñooñu bind certificat de décès ñu ni askan wi ñëw ci hôpital bi am ñoom day indaale seen réew ne ci biir hôpital bi indiwuñu fa benn réewande wallaahi indiwuñu fa benn nooy def ba def réewande kii faju si yor ku yor métit kooku talul réew talul xuloo talul xeex ku faj malaatam la waaye da ngay ñëw yor sa métit doo gis sax docteur dañ daan xëy suba fajar di wër ba bi muy takk masque bi ñun ñoo daan wër hôpital di wit dem jëli lii bi mooy pour li koy dolli lii bi oxygène bi très bien ñun ñoo ko daan wëri suñu bopp ñoo mujj di suivre nekk fa fu nañu dugg fa fu na génn fa te li gën a metti ñu téye ay kayitam bañ koy yóbbu sama papa ñu bëri neen yóbbu ñu kaay bi ñuy dem mënatu la doxal boppam te bi muy ñëw mi dox fatte rek la jàmbat ñoo ko rey wallahi ansi muy hôpital Garaal gu mbenn loo madame Silla